nangam Boucher bul nangu loolu yow carrière nga yor waaw xale nga da nga xeex ba egsi fii ñëpp wax nañ ko kenn xamul la ci sàcc kenn xamul la ci trian Boucher Ketchup li ma gën a neex ci moom du naan sàngara du tux cigarette artiste kuy def showbiz ci réew mi doo tux cigarette doo naan sàngara bëriwut waxtaan wax dëgg ca la gars yi xamante nan doo jël ci xale yi si sa jabar nga yem day baali bu baal ba jeexee mu taal otoom dem ñibbi këram jàpp njàmburam boole patak organisé loolu yombul gars yi kon Boucher yaramam yàquwut macha allah kaar laaw la cet su bànn ma lammi ba nga takkee benn jabar ba léegi benn jabar boobu nga mës a takk ci nga yem Reug keroog bi may traité kaawam bi fii ak jabaram jooju mu divorceel gis ngeen ko audio yaa ngi fi du ma ko teg parce que moom mii bokk na ci ñi ma ñaan ne ma bu ma ko teg Aziz Baye Ndiaye woo na ma Jam Production woo na ma ku ne woo na ma yaa ngi may dégg yow jëloo ci xale yi di ci nàmp mais damay wax dëgg Reug li ma Reug mais Reug ñaata jabar la takk du kii du première jabaram te non dama ne mais ñaata jabar la bàyyi waaye li ma ci xam dafa bëri sax ëpp na ko sax yéen li ngeen di wax noonu loolu day dara ëpp na ko Boucher Ketchup benn jabar la mës a am ci la mës a yem xale bu ndaw la donte moo mag Reug mais ci yax ci yaram moo ko gën a dëgër parce que nampul ci xale yi kee day namp ci xale yi waaw boo ko jàppee nag bu ko yërëm Boucher barke Alxuraanul Karim carrière nga yor xale nga yaa ëpp carrière Reug fop du ngeen benn yow lamb ji comédie nga ko jàppee foo jàpp mais les éléments la les dëggantaan la lee day fay ay 100 millions 200 millions tubaab yi ñëpp lay seetaan américains yi bu ko showbizee bul nangu ñu naan la kaay combine bëre comme ni nga defoon jëf-jël bi nga ko jàppee da ngaa dëgg ndeyam ba yaram bi di vibrer waaw boo jàppee Reug tamit def ko noonu na yaram bi di vibrer lii laa bëgg waaw xale nga te ñi yaakaar ci yow dafa bëri billaahi yaa ko mën de yaa ko mën man moom xam naa ne li ma war def yëpp dinaa def génn soow yi sarax yeeg lépp dinaa ko def incha allah rabbi parce que man lébu laa Reug lébu la man lébu laa ma Penda Sarr mooy sama maam ca Ngawle man ndox rek laa xam maa leen gën a xam ndox boo ma jëloon yóbbu ma ci digg géej gi soo ma tëmbalee ma ñibbisi barke Alxuraanul Karim damay ñibbisi billaahi non mais dëgg laay wax parce que man nee naa leen benn instant jinne laay doon benn jamono damay doon nit simple mais benn instant junne laay doon léeg-léeg nga dox ci mbedd Amérique yi seen ma naan kii mara du peuple wala di mara du peuple fekk ne man la maay dof-doflu léeg-léeg nga dem Chine di ma fa seet léeg-léeg nga dem Sappo gis ma man la yaa ngi may dégg man la du ñaar man la non damay wax dëgg rek bu wax bu jotee damay aalu léeg-léeg di wax xanaa xamoo ne gars yi yéen li ngeen xamul yéen tamit yéen damay wax nii rek ngeen comédie rek waaye nag xaar leen ba ca kanam rek tuuti xaar leen ba ñeen fukki at ma 40 ans yi bu matee ngeen xam ne lépp dëgg la bu 40 ans yi matee 40 ans yi bu matee non déedéet waaye 40 ans yi bu matee ngeen xam ne lépp dëgg la parce que Sidi Birame Faye am na loo xamante ni nii am na loo xamante ni c'est que du wax ma ñu koy wane léegi wala ñu koy fësal dañ koy nëbb ba ci kanam comprendre nga parce que non waaw mais xam nga bu wax jotee damay wax parce que barke Boucher Ketchup moom xam na ne wax dëgg yàlla Reug day compétir te dafa nekk ci yoonam te xale la te bul fàtte ne Reug nag jàppante ne fekk Sa Thiès te Sa Thiès Boucher Ketchup moo ko ngemb waaw mais damay ragal li Reug mere woon Sa Thiès ak Balla Gaye dana ko sippi tey Boucher Ketchup de da ko koy sippi de dana ko am bu deewut danga naan bu deewut waaw bu deewut lu ne mën naa am ku yàlla bu mu dee nga ndeysaan jabar ju ndaw la yor jabaru xale la yor de Boucher moom jabaru xale la yor de bon mais Boucher daa mystique de mais Reug tamit kenn gënu ko mystique sax Reug di lébu Reug lébu la waaw Reug lébu la de waaw xam nga
Tosi Xaarim Diop ziara la xam nga Boucher Ketchup xeexoon na defoon na fi NMA moom Ketchup tapet la amul fit Ketchup amul fit ah waaw dëgg la de ah non yow tamit bouclier génnal ci li nga nekk nga war ma booy bi Bamba war ma booy bi mu non kii dama ko fàtte sarax yi man Boucher laa àndal tey mu doxaan yu rëg-rëg ba ci digg yax ba Ketchup waa Ketchup Boucher barke sëñ Bamba yaa ci mën de yaay seen baay de barke Sidi Ibrahima Fall bi deeyi barke alxuraanu karim jàmm rek ngay am 1h du matin dinaa supporter barke Seydina Mohamed kenn du yow yaa ci mën fop barke alxuraanul karim 1h du matin dinaa supporter ba àdduna xam ne man supporter naa tey lay Ketchup di doxaan nday rek waay yow kégalal ndeyam waay yaa ko mën lépp bu dof boobu day dara lan non bouclier wax na ko bouclier fi nga nekkoon sànq baax na eggale ko nga ne maanaam Ketchup fa mu dëkk ragal dëkku fa du yaa ko wax waaw waxal waaw barke yéen dëgg la yaa may dégg mburu làmb yëpp maanaam booy ay Ada Fass ay Pokola gis nga mburu làmb yëpp tëggaluñu kenn Boucher Ketchup rek mën ne ciix jël ko ndax li ko may lan la compétence am fitam mën a liggéey am jomam moo tax ñu jël ko yóbbu ko ba Thaïlande loolu ay pexe de déedéet fay ko ay millions merci beaucoup waaw neexoon cagatu topp ci xale yi su ko neexoon ne damay takk wala nangam des fa déedéet mu liggéey yàlla di ko suturaal ba mu am xaalisam yàlla defal ko ndimbal tawfeex ak liggéeyu ndey lu ndeyam sonn kër baayam yàlla may ko nationalité américaine muy américain kaana fi mu toll nii Thaïlande ngay mu nekk bu ko neexee bu dëggee ndeyu rëg-rëg sax moom amul benn problème day ñibbi Amérique du ñëw Sénégal déedéet xaar déglu ma rek parce que américain la moo tax du sénégalais léegi comme sénégalais yi dañoo soxor xamuñu valeur u Boucher Ketchup dan tey toog muy dox ak nangam yàlla dogal na ma nga international léegi nekkatul national international la na ba sénégalais yi ak lim yor parce que sénégalais yi mënuñoo fay Boucher Ketchup ndax Boucher Ketchup buy bëri fii Sénégal ak mbër mu mën di bëreel Boucher Ketchup da lay defal promotion wulli dafay fayal kenn déggatu ko kenn amulatu combat mais Boucher Ketchup dafa dëkk Boucher Ketchup Wally Seck ko njëkk a may 1 million di ko xeexee keneen tamit may ko xaalis mu gaaw tabax ci kër encaissé ci xaalis bu bëri parce que lu war a lool ndax Boucher Ketchup la laal Boucher Ketchup ba toll noonu léegi nga comme demee na noonu coow li bari na Boucher Ketchup bàyyi la ak sénégalais yi li ñu yor ñoo xam yow international nga léegi bul bëreeti ak sénégalais yi ñu lay xëpp ay gàllaaj di la wis ay lu nekk baleen génnal ci ñoom voilà merci génnal ci sénégalais yal na la yàlla defal jàmm sa ndeyee liggéey loolu rek la amul leen c'est tout. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.